mënu ko def ci lu dul bind lu toll ni léegi bind ndax amul fu mu xaj waaye lu ñu dégg léegi ëmb ci njëriñ nag nit ñi mënuñu koo liggéeyee lu tax mu jox leen nit ñi mënuñu koo defalee ba jot luy tax ñu mérité mu jël xasida fan la jëm xam nga xasida li tax mu doy waar mooy xaaf la jëkke xaaf ngay jëkk a wax xam naa ñu bari li def ne am na fu ma jëm sax waaye bu ma sañoon ñu teewlu ko bu baax a baax soog a wax saar soog a wax yaa ngi xëcc saar xam nga mu ñetti araf xaaf saar ak yaa mu des ñaari araf muy dee ak alsaxeer xam naa sax ñu bari dañ def ne ni alxuraan doone 114 saar ak juróom benn fukki si bay bu dox waxuma loolu waat yi alxuraan waat yi yàlla waat yëpp ci alxuraan nga xam ne jëmmi alxuraan la wax waxul kitaab turu alxuraan la tudd waat ci waat yi waat yëpp mooy ñetti tàmbali yi kan moom ci mën a wax benn xaaf wal quraanil majiid dégg nga loolu tax xasida tàmbalee xaaf waat googu xam nga baatu xasida fi bu Sëñ Tuubaa fekk waaye nag lim ci am mu ngi mel ni baatu murid fekk nañu ko utilisé lu yàgg waaye lim ci am nag kenn amu ko ci ndax boo demee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ay taalibe murid la leen di wooye Seydina Abdul Xaadir Jilaan ay taalibe murid la leen di wooye ci fuy datara bàyyi ñun ñëpp xel na mun nañ tur murid xam ne ku jëm ci yàlla noonu lañ lay wooye waaye nag Serigne Touba la yàlla may tur boobu waa kër tudd ko ba yoon a te maanaam turu tarixa boo xam ne turu yàlla la tamit ci yoon mënu maanaam yàlla murid bi turu yàlla la ci turu yàlla yi dafa xamul ngeen ko mooy tur boo xam ne day définir ki bëgg jëm ci yàlla ak ki àgg ci yàlla ak yàlla ci bopp xam ngeen loolu ba Ousmane loolu dégg ko benn tur boo xam ne day tur yàlla la di tur ki bëgg àgg ci yàlla te àgg bu di tur ki àgg loolu nag mënuloo wër benn tur ci àdduna ba gis tur boobu mel na ñu denc ko fi Sëriñ Tuubaa yàlla ne xaaf wal quraanul majiid moo tax kuy jàng xasida na nga xam ne kette saasu alquran ngay jàng maanaam wut na ci biir ci ñeneen te alquran law anzalna haadha alquran ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka al amsal nadribuha linnaas la'allahum yatafakkarun alquran suñu borom ñeen su ma ko wàcce woon ci montagne bi day tasaaroo xanaa li ñu Sëñ Tuubaa defal ci alquran def ko ci xasida yi war nañoo xam ne loolu moom war nañ cee xam xalaat dara boobu kii li mu bind nii xaaf wal quraanil majiid mooy xaafu xasida te fii Sëñ Tuubaa fekk baat xam nga fekk fi baat teewul baat boobu ñu dencoon ko fi ngir buy ñëwee am ci lu kenn amul waaw loolu dëgg la àdduna sax da ngay gis koo xam ne kii day mun di jublu am domaine boo xam ne da ciy am lu kenn amul te fi la fekk domaine dëgg loolu dëgg waaw wax dëgg la nag yéen dëgg xanaa dañu ma sonn saa kon Sëñ Tuubaa baatu xasida fi la ko fekk waaye xaaf wal quraanil majiid yàlla dafa jékki-jékki rek wax benn xaraf ba fii ñuy waxee nag gars yi wéy ñu wax ni waaye kenn ku la mën a firil xaraf amul gars yi moom léeg-léeg ñu jëm na Abbas nee na jiw ñeen waaye boo nee sëñ bi waaw alxuraan de ku dul julli nekk ci bàyyi fa nekk ci ne ko waaye luy xaaf mu ne loolu na xaw ma ko mas ngaa gis téere boo xam ne xamoo luy kaaxee ay sa xamoo luy xëy ay seen xaaf xamoo luy alif laam miim xamoo luy alif laam miim raa yooyu yëpp xamoo ko ba noppi te duñ wax nga ne mi ngi ci duñ wax nga ne ñëw doomu aadama dëgër fi Cheikh Ibrahima nee na làkkat sax day taxaw sa du làkk doo dégg li muy wax te yàllaa ko ilham rek
nga ko fi wax yàlla am ko fi yóbbu safara te kat koo ci gis kat ñi mu yóbbu safara mooy ñi bokkalu tere doomu aadama gàtt xel waaw da ngay gis koo xam ne bu waxee ba noppi danga naan maanaam ku bokkul ci tarixa bu mu bokk rek safara ni dem te kat ci alxuraan la koy teg nee kon léegi xaaf boobu mooy baatu xasida xam nga lu tax xaaf boobu tàmbalee alxuraan ñetti saa yi ci mujj mu tàmbalee xaaral ma laaj Boubacar Fafa lan wax dama koy wax mu ne xul huwa Allah lu mu tàmbalee xulóom si bërëb bi naas lu mu tàmbalee xulóom si bërëb bi falax lu mu tàmbalee loolu tax xasida tàmbalee xaar wala ma bàyyi noonu waaw parce que suñu bàyyi Ousmane ma soññ ne moo tàmbale ci xasida yi daanaka xam nga seexee moom ñëpp xam kenn xamu ko li muy xamal nit ñi xamuñu ko léegi Sëñ Tuubaa moo koy kon nag jàppal noonu bu baax jàppal xaafal Alxuraan la jàppal ne lan moo tax ñetti saar yi mujj ci alxuraan yéexee xam moo tax xasida tàmbalee xam mbootum alxuraan yëpp lañu defee ci xaaf boobu alxuraan ne wal Quraan daal di andi turam Makki lu réy mi alxuraan lu réy yàlla ne maa ngi wax xaaf waaye maa ngi wàcc alxuraan mu kawe ne ban arafa ci tegu saar amul saar bu tàmbalee saar lu ci tegu wal Quraan lu ci tegu si zikr saar wal Quraan dégg nga ñetti araf yi jiitu yëpp yàlla daf ca waxtu bu alxuraan kon nag ñun xasida yi ñu jàng dama bëgg ñu xam ne lu ko gën a màgg amul ci kaw suuf xaaf wal Quraan saad wal Quraan zi zikr bal lillazina kafaru fi izzatin wa shiqaaq moo tax gis nga réew mi ñuy jàng xasida yi ñëpp dañu waroon ñu leen defal daayira di leen cotiser di leen jox waxuma ñuy durus ñuy kuréel kese ñu koy jàng rek laa wax moo xam du kuréel moo xam ku koy jàng ci kër yi moo xam ku koy durus gis nga ñoom bu dul woon ak ñoom kenn du fi ne mbootum alxuraan boobu suñu borom di wax ne bal lazina kafaru fi izzatin wa shiqaaq izzatin boobu ak shiqaaq boobu buñ waroon jàng xasida yi fii duñu mën a nekk ci biir yéen maa ngi leen di wax lu fóot wala xam na ñu xamoon ne loolu mooy xasida waaw léegi yaa gi nag ban saar moo tàmbalee yaa te yàlla wax ak wal Quraan Yaasiin wal Quraan waaw lan moo tax xasida tàmbalee xaaf sa yaa suñu borom ne xaaf wal Quraan saad wal Quraan Yaasiin wal Quraan te Yaasiin mu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xalbul Quraan jàngkatu alquran bi dama mu ngi xoolal dégg nga loolu Yaasiin wal Qur'aanil hakiim xaaf wal Qur'aan lu mu ci teg Majiid tur yàlla saad wal Qur'aan zi zikr day delluwaat ci alquran Yaasiin wal Qur'aanil hakiim mooy baatu xas bi mooy xasida bi léegi nag mu des ñaari araf deel bi ak alsaxeer yooyu du ay tàmbali saar li xasida bëxin ñaari deel boobu ak alsaxeer xasida deel ñeent la ba loolu ñu ngi dem ñeent la mooy ñetti yëf yi nga xam ne benn xasida mënu koo génn assalaatu madhu fiqh tasawuf
xasida yi xasida julli ci yonent bi rek am ak xasida tagg yonent bi ak xasida buy jàngale diini ak xasida buy wane tolluwaayu Sëriñ Tuubaa tasawuf fa wala gis ngeen fi ñeenteel xasida bu mën koo génn léegi mooy alsaxeet juróom la juróom yi mooy li nga xam ne moom la xasida di wax te génn muy allahu muhammad islam alquran hadis xam naa bu ñu yemoon foofu rek nit ñi xam ne xasida lu mat a jàngal est-ce que moo tax mu ne lii moo tax ñu ñi lëgoo xasaayid yi wafiat leen arsi wal kursi wa hiya nafa man samay xasida day jël nit boobu ko ba ars ak kursi dimbali ko fa ba malayka yëpp xam ko mbiram bi ñëpp di ko waxtaan ci kaw asamaan nee na moom la sama xasida di defal ni mais nit dañu nekk kenn xamu ko te muy jàng sama xasida yi ba malayka yi suñu borom yëpp xam ko te waxaat bi moom duñ ko xam te xam naa nit ñi nag ñu xam la amul solo dina moom mënaluñ seen bopp dara te malayka yi ku ñu xam nga ni ñu lay xamee wa yastaghfiruuna lillaziina aamanuu fuñ toll dañ nag yàlla jéggalal kii ku jàng xasida foo toll malayka yi ñu ngi sàkk suñu borom mu jéggal moo tax mu ne izaa katabtu lu ci tegu artaza waaw kay sabbahat malaa'ikatu tibaahi izaa katabtu artaza arshil baahi xam nga loolu soo ko tegoon ci lan bi diine ne ku ko ñemee wax doo ko dégg fu ko waxaat bu sëñ Tuubaa su ma dee bind ars buñ la ko doon wax tey jii dina ko expliquer di nga xam ne moom loolu moom wax la joo xam ne ji moom rek ko ñemee wax su ma dee bind ars bi ñu gudd malayka yëpp ànd di wax subhanallah moo tax waxee na ko mu ne am na boo xam ne izaa katabtu ihtizaa arshil maliki wa sabahat bi tasbihi kulla maliki nga xam ne day bañ ñu ne benn yoon la ko waxoon dafa daanu moom ñu ne du ko waxaat xam nga gars yi dañoo réy la ndax am na benn waay boo xam ne dañ ko ne Sëñ Tuubaa day julli ci géej gi mu ne non non loolu du dara ay jaay yi liggéey indi la rek waaw gis nga doomu aadama ñu doy waar ko dem ci digg océan sànni borom wàcc julli te yàlla rek tax ba muy jub ba muy wàcc léegi ñaanu yàlla mucc xalaatu ndax dana gën si nga ne jàll bu jël ànd la am na jàngaay bu ko ma sama bokk na ci njariñu xasida waaye dinañ wax naa leen ne nag bu ñu waxee njariñ bi ba noppi danañ wax tamit ñi koy jàng génn ñu leen di dugg léeg-léeg erreur yi ñuy def ci kaw xam ne xasida baax na rek ñu di ko jàng defe na lu leen neex wax lu leen neex def ko ñu gis ñu dëgg loolu tamit nag xasida day defar jikko waaye du ñaawal jikko léegi nag dañuy wax maanaam Sëñ Tuubaa lan la bindal boppam wax ne moo ne ci xasida yi moom dañ waxal boppam waaye nag daa mel ni xasida yëpp dañ leen tënk ci genn xasida muy Nuuru Daarayni xam naa ne tey jii moom Badara dana bëgg lool Nuuru Daarayni lu Sëñ Tuubaa mos a bind ci xasida wax ne xasida mën na ko def na ko ci Nuuru Daarayni wax ne lii la xasida yi jariñ moo tax Nuuru Daarayni moo tax ñuy wax ne bu ma saan ne ana xasida sàngam bu ma saan ne ana sama téere bi rek ñu xam ne Nuuru Daarayni lay wax xam nga lu tax ñu wax loolu li mu jël la newoon ci téere yi def ko ci loolu tax ñu ana sama téere bi
waaye waxoon ne moom mooy sama téere yeneen du sama téere téere yi dañoo nekk ci biir boo seetloo moom daal moo ëpp wëj al kitaabati ak wëj al xuruufiya moo ko ëpp ci xasida yi wëj al defar kitaabati sama téere wëj al defar xuruufi samay araf wëj al misaal yi nangam loolu ca la defee lépp boo seetloo ci jeexlu Jaalibatul Maraaxib loolu tamit Ousmane dana ci bëri boo seetloo dafay wax wajal xuruufu sa nizaami sarmada busharatan azimatan li ahmada loolu képp jar na xasida ba pare mais moom mi sama xasida di def yoon bi nga xam ne bu ko déggee te xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaroon bi mu tëdd ne mbaa xamoon ngeen ni bu julli ci moom dafa am lu mel ni malayka mu fa teew moo xam ne antenne parabolique lay nuróol malayka moom benn émission bu dox ci àdduna koy ñaan ci àdduna mu lay dégg te mu ngi tiim xabru Yonent bu dee jour ordinaire soo jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko rek jot mais bu dee guddi àjjuma nag direct lay doon dañuy ubbi antenne bi micro bi gars yi li ñu dañuy ubbi antenne bi xam nga ñu ubbi antenne dañuy wax rek guddi àjjuma Yonent bi dañ ko ubbi antenne bi malayka du fa ne dara du fa ne lu waaye wax mu dégg te boo jullee ci moom mu tontu moo tax sëriñ bi def wax ne wajal xuruufi sa nisaami sarmada Jaalibatul Maraaxib defal araf yii busharatan azimatan li ahmada loolu mbir mi ci Yonent bi ba mbir mi kenn xam nu mu toll maanaam fu mu dégg téere bi rek ne mbir moo xamante ne bii mbir mi du am yomb waay busharatan azimatan xam nga bu bindoon benn téere boobu rek benn mu ne wablax bihi qabla tawajjuhi l-ayn ila siwa qaari'ihi anta al-mu'in seytaane bi ñëpp ragal ñu ñëpp di muslim Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne kii mi ngi jàng téere bi balay commencé xam lu wax bu déggee téere bi jublu ci rek li mu koy jëkk a fàggal mën na tàggoog seytaane balaa wax benn arab na ko seytaane boobu biir bu mu doole ci dara ci moom bu mu laala ci alalam bu mu laala ci dara te loolu dañ nit ba mu jàng alquran ba boor seytaan taxaw sa rek ne la ba nga noppi rek te nee na warfax bihi qabla tawajjuhi ila siwa qaari'ihi anta al-mu'in ku jot jaari boobu ne teg ko ni képp ne ma fas ko yéene jàng Sëñ Tuubaa nee na garanti naa la ne seytaane moom tàggoo ngeen واجلب لمن يكره خير مراد واslukhu yaa rabbal wara xayra marad képp koo xam ne mu ngi koy jaay li ñuy sàkk ci àdduna yëpp da ci gën fu mu nekk dañu gën baax fu mu nekk lañ fay joxe da ci gën na ko waaye loolu bu mu am li gaa yi te ñuy xasida jar naa jàng de te sellal ko te wattandi ko nag jàng ko ba noppi yenn ci deru gaa yi naan bu ko ñu tudd nga ne saret la jëmul sax buñ tudd nga ne jëmm la dañ koy doy na mooy dafa def fekk joor su la gën a set nit nga wax ko wax ba kenn mënu ko jox loxo te lan yu ngiy jàngi xasida moom ngay waxee loolu la nit ñi xamul li tax nit ñi àggatuñ ci yàlla amatuñ ñuy waral te sëñ bi li mu wax dara mënu ko dégg mag ñi dañ daan jàng xasida ba noppi téye seen gàmmañ moo tax lu ñu wax moom xam nga am na ku ma sa romb Sëñ Tuubaa sëriñ bi ne wala waxtaanu xasida yi neex leen fi mu ah yéen kat dañu ne sant loolu sama gars yi. waaw da ngeen di déglu ah baax na. ah sëñ. waaw xam nga taxaw toog ci àdduna lu ñu séddale lu ci ne li ci gën ñu jox la ko sëñ bi loolu lu koy nee nit ki war déggoon ko te sëñ bi waa nga ne Jaalibatul Maraaxib képp koy jàng xam nga am na bés mu ne nit kër bu mu am sëñ Tuubaa nee na kër bu téere bi am ku fàtt ci buntu kër ga te bokkul ak borom kër gi dara sax ci téere bi dañ koy def léegi nag léegi wax li tax loolu ndax tamit looy wax lu nekk da nga koy wutal ay jant yu biir nit ñi xam li ngay wax
jàngi jaalibatul maraaxib lu ñuy séddale lu ci ne bu ko ci jox lu dul la ci gën nañ ko jëkk sédd la ci gën ba noppi soog a jox ñi ci des mu ne encore waxam ji man yaqra'uhu maa yahwi bihi siwaahu yaa jamiila al-munzir ku ko jàng ku ne na nga def ci biir jëmmam loo xam ne bu dul moom la gën na la dégg nga ko loolu waaye waaw loolu képp dafa doy sëkk ci njëriñu xasee bi Sëñ Tuubaa mu dal wax ne ci nur daal yi wajal xurufaha bushaaratan tunir xalbalihi bihi sadi yaa munir di tamit jafe ci jamono yi mooy xol bu leer xamul ngeen lool te ñu mu am bëreetul de waaw kay xol bu leer moo am solo ci nit te nag xol yi lañ mën na xeetu bëgg boo xam ne sax bu ñu ko doon woon ñu nit ñu waar fenn bu dee jotaay li ci ëpp solo na moom njëriñ xam nga bu ñu neexoon tey jii di nekk ci di wax ay mukk di saate sëñ bi bokk sëñ ba sëñ bi ñuy jublu ñëw na ci léegi yooyu moom dañ ko war a weesu ndax ñun dañu wax li nga xam ne buñ fi jógee ku ne am natt boo mën a jëriñoo dem jëriñoo te sëñ Tuubaa daf ñu fee waxtaan dama leen wax ne leen dafa am lu ko yàlla jox loolu waxuma leen lan la te xëjul sëñ mu sol ko ci ay araf ndax mënu ko denc tan xëjul ci àdduna xëjul ci àllaaxira xam nga boobu li ci dëkk mooy sëñ bi dafa am lu mu wax ne wujuuhuhum lam abudu li wasala beneen bi xam min rabbina wasala déggal loolu lam yakun mislu zaali ghayri wala nuraani ghayri farra man taxawala sëñ bi boobu may rek jax na bopp sëñ Tuubaa di liggéey ba faa ñoom ujuuhum seenu pay lam abudu doon ci jaamu moom nañ yàlla lii wasala yàlla jox na ko maanaam yéeg yi ñu nar am ci àdduna yëpp nar dem sawar nee na jaamu naa yàlla ba yàlla jox na seen kër yi àjjana ak la ñu waroon jaamu buñ jaamu woon lañ leen cay fay mu ne bi leen di xam te loolu nag xëjul seen doom kenn mënu ko wax mu ne dafa wasalam dafa ak ci temal lépp daal ne lan yekku mislu zaali ghayri lii ma leen wax di ngeen dégg ku leen wax ak may ba tay waaye bu ngeen dégg te ku leen wax lii déggaat ngeen ko feneen koo xam ne xoolal nasaraan yi ak ñu weddi yàlla yeeg animiste yeeg ñi ci gëmul suñu boromam ñëpp mu wax ne buñ jaamoon yàlla la leen yàlla amee ca jaamu ga lépp suñu borom comptabilisé bi ko def ko genn fay jox ma daal waaye nag lam yekku zaali ghayri di ngeen ko dégg ci keneen ko doon man ku leen wax ne loolu am na mu bindaat ca gànnaar ni bu ko defee dafa am ku ma soroon bu sëñ Tuubaa sëñ bi ne kii de defaruma te kat ci waa kër gi la ko yëngu faal defaru ko te defaru nit ñi jaaxle nag ndekete nit ñi ñaari jaaxle la ñoom dañ def noonu moom rek kay defar te Cheikh Ibra Fall mënta defar ndekete loolu la leen jaaxal am ko ne Mbàkke de am na ñu jaaxle nag ndax dañoo defoon yow rek kay defar defoon nañ ni Ibra Fall mënta defar te it xamuñu ñetteel bu mën a defar mun leen kii defaruma ko Ibra Fall defaru ko te defaru na xasida yee ko defar
moo tax ma leen di wax ne li gën a am solo ca xasida mooy day leeral xol te xol bu leer moomu jafe tënu ticc ñun ñëpp te bari na doomu aadama yoo xam ne fi mu nekk nii la leen tee xam suñu borom tee leen am ijaabatu duwaa yi xam nga xol bu leerul borom mënta ñaan lu nangu ndax nit lay doon koo xam ne xol bi day muuru lëndëm moo koy wër ba su tàmbalee wax suñu borom ne jël li ñaan di delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nañ ci yàlla musal am na ñoo xam ne nii yàlla yàkkamte lu ñu ne allahuma ba mu ne malayka yi delloo leen aw ma soxla ci li muy wax te am na lu yonent bi wax ne ñooñu am na ñu mu lim rambaaj ci la bokk ne ci mbooloo ne ci mbooloo di jaxase rek koo gis ne ko yow daal diw bugg la waxtul ma diw moom sa place bii nga jiite rek la bëgg diw moom boo déggoon lim lay wax te kat déggul dara man mas naa gis ku feeñ ci télévision rek benn waaye ne fojjet fi ñu toog ci réew mi la daal ne dégg naa kii moo roy ndongul man waaye yow mu ne waaw ma ne ko sëñ bi seetlu nga li wax mu ne ma déet gaa yaa ko wax mu ne ko yow loolu fi jàng yow li nga wax rek nga xam ne ñun li ñu yàqal lépp dinaa ko faral di wax mooy sunu làmmiñ ak sunu xol yi nañu fóotal xol yi bu baax a baax te leer làkk bu baax a baax te yéeneente jàpp ndax mënuñoo am mukk li ñu bëgg buñ doon jàng junniy xasida te suñu xol setul duñ dem xel loolu mënut a nekk moo tax sëñ Tuubaa wax ne wajal xuruufaha busaaratan tuniir xalba lihi biha yusalli yaa muniir képp ku jàng Nuuru Daarayni na nga leeral xol leeral xol bi lim ci jublu mooy mu mën a xam boromam yëg boromam bu ñaanee mu nangu bu jaamoo yàlla nangu ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne ndeysaan seeni jaamu yàlla bu yomal qiyaama dañ leen di bindal benn baat te taabul jawaare ne lor lañ leen di wan ñu ne suñu borom li mooy lan yàlla ne leen seen cër ngeen doon sonal rek waaye jaamu leen moom waaw nañ ci yàlla mosal seeni cër ngeen doon sonal waaye jaamu leen leen ndax xol mooy jaamu yàlla ak ruux yaram wi ay geste rek lay def xam nga geste yi mooy biti bi waaye li ci biir li suñu borom soxla ci nit ci biir lay ne moo tax fokk ñu góorgóorlu ci leeral suñuy xol wattandiku ki ñaanante bi ak soxorante bi ak waxante lu bon ngay gis koo xam ne moo la gën fuuf nga wax di wax ci moom ba kenn dootu ko bëgg a jox lool nga gis ñaar ñuy ànd di jariñante nga ne dinaa ko yàq diw daal li muy defal diw xaaral rek dem di xalaat tëdd di xalaat ñu ñaan nga jaamu yàlla ngay xalaat moo ko yàqee yow seetal ma koy fanaan di xalaat nu muy yàqee diggante ñaari jullit te loolu may wax ni am na de di xalaat ba mu yàgg nga ne bàyyi rek diw ak ragal la bàyyi ba suba rek daal di xew si nag am sa waa ji mu ne mu ngi fi rek di baax nga ne ku baax la mun la loolu la nga ne baax déedéet te comme nee nga ku baax la baax na mais après ñu mën a yàq loolu rek mun nga waay waxal ne nekkul déedéet yi yow kay ginnaaw nee nga baax na rek baax na yàlla fi mu yàlla musal ci yàq bu ko defee nga ne ko waxal rek mun la diw ñi nga xam ne mos fi mu ne nii ñu mën a def ba mu demee ci la xam nga laa liggéey bu ko defee nga tàmbali naa waa diw daal sama li ma ko joxoon keroog daal diw daal nga tàmbali rappel nag te yow sa xel mos ta dem ci li nga ko defal nga tàmbali naa am nga dëgg de diw defal naa ko nangam defal naa ko nangam defal naa ko nangam defal naa kii daf maa liggéey daal di tàmm mu daal lay bàyyi nit rek loolu rek dama la ko wax nii rek ndax dafa am lu ma wan daal dara la gisul wala mu ne la xam nga diw nii xam ngay mbokkam te wala fekk ñaaw la am nii nga ko dee mu na kon de na nga def attention
da ngay jéemal liggéey rek ba xam ne bokkam ba noppi bu ko defee ko defee nga naan ko waaye ñeneen la mu ne la déedéet bu baax te man bàyyi ak ñen ñi ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku du bëgg ay jur yu gudd nee na bu yeboo nag mu dëkk màkk ak ay bu yeboo muy woo altine yi ak alxamis ndax léegi ku nar a doon naafeq rek li ngay jëkk def mooy non damaa woo ñu ci biir yi damaa woo altine yi alxamis ba noppi te lu ñuy tri ci film lu nekk la ci gën a bon yàgg kon koor gi lu mu la jariñ nañu sincère ci suñu bopp topp gi sëriñ bi li muy baax soo ko toppee ren bu déwén te gisoo ak baax ci yow sëñ Tuubaa sequ leen dara nan waxante dëgg waaw da boo toppee sëriñ Tuubaa da nga war a gis ne yaa ngi dox ci baax yaa ngi jëm kanam waaye topp sëriñ Tuubaa ay at sa njort gën a ñaaw sa jikko gën a ñaaw sa làmmiñ gën a ñaaw doo def lu baax doo wax lu baax doo yéene lu baax loolu sëñ bi loolu jotul nit ki seet boppam te topp gi ñu topp sëñ bi lan moo tax defal jàng xasida yi looloo tax bu ko defee li nit gën a bëgg sëñ Tuubaa ne li nit gën a bëgg te tey ji ndeysaan koo gis mu ngi topp jabar yi bayre fi mu nekk nii bayre li ko nit ñi bëgg koo gis mu naan neex nit ñi rek bu dee jigéen ñi nag ñoom baaxoo dañ naan moom da loxo bi daa gëj a ñëw borom kër gi sëñ bi defal kat na loxo bi di tax nag ndax jamono yi daa mel daa téye loxo bi dégg nga te xamuñu ne loolu yëpp am na lu ko gën a gaaw bayre am na lu ci gën a gaaw sëñ Tuubaa nee na sama xaside yi ku koy jàng da nga am bayre boo xamante ne bi di nga àgg ci fi jant bi fenk ba fi muy sori fu ñu la tuddee ñëpp xam yaay kat ñu ne ko bind ko mu ne warfax liman biha yusalli zikra wajbur lahu alxaatira wasrax sadra warfax liman biha yusalli exemple bi mooy xasida Nuuru Daarayni bii nee na képp ku koy jàng na nga yëkkati turam lu yàgg-yàgg na dem ba fi jant bi fenk ba fi muy sooy na ko ñëpp xam te wajbur lahu alxaatira na nga ma dimbali ba benn danger bu mu ko laal bu ko dara loolu laal wasrax sadra na nga fóot xolam